الحمد لله. الحمد لله مجدد الأعوام عاما بعد عام، الذي افتتح بأفضل الأشهر المحرم هذا العام، وأجزل فيه الفضل والعطاء والإنعام، وفضله بالعشر المعزم في الجاهلية والإسلام. أنجنا الله فيه موسى الكليم، وأغرق فرعون اللئيم. تبارك الله الملك العلام، أحمده سبحانه وتعالى على ما أولانا من الفضل والإنعام، وأشكره على ما أنعم علينا من الإيمان والإسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من أهوال يوم الزقام. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، سيد الأنام ومصباح الظلام، ورسول الله الملك العلام. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. أيها المؤمنون، إن من نعم الله تعالى على عبده أن يوالي مواسم الخيرات عليهم على مدار الأيام والشهور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. فما أنقضى مواسم الحج هذا العام المبارك إلا وتبعه شهر الكريم، شهر الله المحرم. فقد أزلنا أيها الإخوة والأخوات قبل أيام أول الشهور سنة الهجرية، وأحد أشهر الحرم التي رفع الله تعالى شأنها في القرآن الكريم، حين قال: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. عظموا فيه حرمات ربكم واجتنبوا فيه كل فعل الحرام، وتحبوا فيه إلى نبيكم عليه أفضل الصلاة والسلام، واتبعوه فيها شرع لكم من الإيمان والإسلام والأحكام. واعلموا أن أعمالكم تعرض عليه على ممر الدهور والأعوام في كل يوم خميس واثنين من الأيام. فيا قديقة من كان عمله خبيثا، ويا عجلة من كان له على معصية. الحديث: داووا مرضاكم بالصدقة، وحسنوا أموالكم بالزكاة، واستقبلوا بلاء بالدعاء وتضرع. وأسأل الله المغفرة فإنه يغفر الذنوب العظم. واتقوا الله حق تقاته تدخلوا الجنة بدار السلام. بارك الله لنا ولكم. الحمد لله رب العالمين،
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أما بعد mbokk yi ñu ngi sant yàlla mi nga xam ni moo bind àddunaam ba pare wàcce ci ay jaamam utal leen lu ñuy wax weer ak jant ñu mën ci di natt seeni dund yàlla moomu ñu ngi koy sant di ko màggal ci xéewal yi nga xamante ni nii defal nañu ko bokk na ci mu tànnal ñu ay weer yoo xam ni weer yépp a baax waaye am na ci weer yoo xam ni nag moom la tànn def leen ay sang yàlla moomu subhanahu wa taala moo bind ay jaamam am ñu ci teg ay nattu moo leen di teggil nattu ya saa bu ko neexee yal nañu yàlla boole teggil ñu suñuy nattu mbokk yi ñu xam ni weer bi ñu nekk muy weeru muharram nga xam ni bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee ci la saxaaba yi tànn kañ la ñuy def calendar boo xam ni ci la ñuy mën a takkee suñuy jëf ci la ñuy wax ni nañ ko def ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ku nekk wax waaye Omar moom mu ni nañ ko takk ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax calendar jullit yi ñu takk ko ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tolloog muharram mbokk yi muharram nag ci fukkeelu fan ba mu am ay xew-xew yu bari yoo xamante ni nii dafa tolloog yàlla subhanahu wa taala tegoon ci ay jaamam nattu teggi leen nattu ba bokk na ci yonent yàlla aadam alayhi salaam yàlla bim koy wàcce ci suuf tañ ni daf ko dimoot waaye dimootu ko yàlla la neex mu wàcce maam aadama ci suuf génne ko ci aljanaam ja donte ñu ngi wax ni lekk na ci garab gaag bu lekk ci garab gaag yépp waaye lépp rek yàlla la soob yonent yàlla ibrahim alayhi salaam ba nga xamante ni ñu ngi ko bëgg a lakk ca safara sa yàlla ni woon safara bardan wa salaaman ala ibrahim loolu mu ngi xewoon ci muharram yonent yàlla muusa alayhi salaam ba muy taseeg saay-saay boobu ñuy wax firawna ca baxrul xalsuum te yàlla labaloon firawna boobu it ci weer bi la ko yàlla musalee woon ci firawna yonent yàlla yuusuf kazalika bari na ci yonent yoo xamante ni nii yunus alayhi salaam ca jën wa ca géej ga yépp ci weer bi la leen yàlla musalee woon kon weer bi weer bu am solo la ci jullit yi mu doon weer woo xam ne nag ci la ñuy takk seeni bés ak seeni weer ak seeni at ndax yàlla wax na ci alquran ni at mi yépp fukki weer la ak ñaar loolu li muy tegtale mooy nit ki dafa war a xam bésam xam ay semainam xam ay weeram xam ay atam ngir li nga xam ni moom la war a dund ci kaw suuf mu mën koo tënk am fu mu ko teg
ndax yàlla dafay bañ nit koo xam ne da ngay dund noonu rek te li ngay def teguloo ko fenn. loolu islaam nanguwu ko. doomi aadama bu nekk warta def benn jëf joo xamante ni jëf ja daftaa xam lan moo cay àtte yàlla ba pare mu soog koo def. su ca xamee lan mooy àtte yàlla ba pare nag mu soog a jëf-jëf jooju. moo tax weer bii nekk weer boo xamante ni nii weeru saraxe la, rawatina ashura bi. weeru ñaan sa boroom la, rawatina ashura bi. waaye weeru oor la bi wajhillahi taala. ndax ñëw na ci xadiis ñu ni sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee medinatul munawwar dafa fekkoon yahuud yi ñu koy màggal. mu laaj leen, ñu wax li tax ñu di ko màggal, ñu seen yonent ci la ko yàlla musalee woon. yonent bi nii kon moom dina oor, te bu déwénee dina oor tasua ak asura. loolu ñëw na ci xadiis. kon ku leen mën a oor nga oor leen. weer bi nag yaatu na, saa boo ci mënee oor it nga oor ci jaamoo ko yàlla rek. loolu moo ci am solo. kon muy weer boo xamante ni nii weeran jaamu yàlla la. ñu yokk ci suñuy jaamu yàlla, ndax danga war a kaawun daaw ci muharram bi ba muharramu ren lan nga fi defal yàlla, ban jaamu yàlla nga fi def. su fekkente ni néew na nga yokk ko, boole ko tuub dellu ci sa borom subhanahu wa taala. su fekkente ni liggéeyoo fi yàlla dara nga xam ni sa atum yàlla perte nga ko, nga jéem a tuub delluwaat ci yàlla. niki noonu itam nga seet daaw ci muharram bi ba muharramu ren ban advancement nga def ci sa bopp wala ci sa njaboot wala ci nit ñi nga xam ni ñu ngi dundandoo ak yow. su fekkente ni gisuloo lenn loo ci def, nga xam ni yow kon amuloo benn tiyaaba boo xam ne def nga ko daaw ba ren, nga tuub dellu ci yàlla te nga jéem a ut tiyaaba. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ni seen feebar yi nga xam ni mooy seen feebari yaram yi dee leen ko saafaraa ci di bari lu ngeen di saraxe. sooy saraxe lu bari yàlla mën na la saafaraal sa feebar. mu ni seen alal yi dee leen ko laabalee ci di joxe azaka. moo tax koo xamante ni nii war nga génne azaka te mu am at ci yow, alal joo xam ni yaa ko moom, mu mag nisaab, at mi jeex na, war nga seet nga génneel ko azaka. azaka nag comme niñ ko jàngee woon, foog mu am at ci sa loxo. su amul at doo ko mën a génneel azaka, foog nga moom ko it. sallallahu alayhi wa sallam wax na ba tey ni dee leen puusee musiba yi ak balaa yi ci bari lu ngeen di ñaan ak di toroxlu ci yàlla subhanahu wa taala. kon ñu ngi leen di fàttali rek ni at mi jeex na. atum tuub la, atum jéggalu la, atum jaamu yàlla la boo xamante ni nii moom la ñuy dëgmal si. kenn ku nekk gën a góorgóorlu sa digganteeg sa boroom, sa diggante ak sa moroom, waaye sa diggante itam ak sa njaboot. allahumma xasbuna allahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. subhanallahi mil al mizan wa muntaha al ilm wa mablagha al rida wa zinata al arsh. la manjaa wala manja min allahi illa ilayhi. subhanallahi adada alshaf'i walwatri
وعدد كلمات الله التامات كلها. أسألك سلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وهو حسبي ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة.